ñu wax boo xam ne nga dem modifier samay kàddu yoo génne sa bopp ruux ma wala nga dem toog ci réseaux sociaux yi di may yàq. dëgg la en tout cas loolu moom li ma ci wax noonu moom amut. du dëgg. parce que loolu moom mën naa koo wax te lu ma bañ a wax ci yëf yi. su accès ci loolu te waxuma ko. yaakaar naa ñi may seetaan te xam ma. xam ni ma xamee Cheikh Bara danañ ma xeeb. dëgg la Cheikh Bara audio yi groupe bi mu ko waxee groupe bu tudd xel am koom la. groupe ba man maa ngi ci biir. d'accord jamono ya muy wàccee audio yi ca mars ba la génn. audio yi sama kanam la wàccee ma déglu ko. d'accord ñu dem ba jëmmi jamono audio yi génn kon du audio yu ñu defee ci ay auberge du audio yu ñu paasante du audio yu bees. audio la yoo xam ne ay maanaam at la ca gannaaw. loolu nëbbu sa doo ko def ci groupe. ah man ko loolu nëbbu doo ko def ci groupe. waaw loolu nëbbu xam nga sax. booba amaana ña ko jénne aussi. non ko ci groupe. loolu laa bëggoon leeral mu ne benn xale bu jigéen la newaloon. ci voilà loolu laa ne loolu laa ne transféré ko ci téléphone. waaw kay loolu laa ne du dëgg. audio yi maanaam maa ngi door a comprendre nekk ak xale beeg ñàkk a nekk moom wóoruma. mais en tout cas audio yi moom du lu Cheikh Bara doon wax ak ab xale bu jigéen. ndax Cheikh Bara nekk naa xale bu jigéen nekk xale bu jigéen moom loolu Cheikh Bara mooy génn tontu ko boppam. wala ña nekkoon ak Cheikh Bara fan yi ba xam fu mu nekk. waaye looloon li ma waxoon ci mbirum Ousmane Sonko meeg Adji Sarr léegi laay wax. mooy li may gëm te l'islam sant ma ko. mooy ku ma fekk ma toog dama naan la du dëgg demut ci ab auberge àndut ak xale bu jigéen. ndax loolu mooy li nga xam ne moom laay fas ci sama xol bañ ci am bàkkaar. bu dee jëmmi audio yi indi coow li nag ñu naan Cheikh Bara wax na nangam Ousmane Sonko wax na nangam Ousmane Sonko audio yooyu moom mi ngi duggee ci biir groupe bu tudd xel am koom la. jamono yo ko Cheikh Bara di dugal man mi ci ñi doon administrer groupe ba ca laa bokk. Cheikh Bara nekkoon ca groupe ba ñu bokk ca nekk depuis 2016 ba fii may waxee yow ba tey ci suba léegi nag audio ya dugg fa loola yàgg na mu dem ba jamono jii tey ñu jàpp ne Cheikh Bara peut-être xëy na ay position wala dara ñu dem génnee jiwaat audio yooyu wane ne waxi démbam wuute naa ak waxi tayam loolu mooy débat public ci jamonoy couvre-feu bi la woon. waaw ci jamono yëf yi door a xew la maanaam bi mu koy wax boobu Ousmane Sonko génnagul wax wala boog bu génnee wax it day door a génn wax mais booba voilà booba la Ousmane Sonko génn wax mais après nag bi Adji Sarr génnee Maître El Hadji Diouf génn seen wax yi am ay contradictoire li may wax nii mooy ñun fee yi ñu doon dund ci biir groupe bi man mii nga xamante ne yàlla dogal na ma xam Ousmane Sonko yàlla dogal ma di ko gis léeg-léeg jamono yooyee bi loolu amee bi Ousmane génnee wax ne sama ndigg da doon metti ma yóbbu daan naa jël gereesu yeew daan naa def nangam ca groupe ba audio ya ma ca wax tey ku ko génnee woon buñ ko tegee danañ ne waaw sa waay mi moom wax ji mu wax Ousmane Sonko nan la ko mën a waxee parce que fa Cheikh Bara doon waxee ci ay audio ñunu neen la ay xarit yu nekk suñ biir la di wax ay audio booba maa ngi wax ne man de jaaxle naa parce que tekk gi état bi ne tekk booba léegi defut benn réaction wax dëgg yàgg man jaaxle naa man personnellement bi njëkkee wax yëf yi ba ma duggee ci groupe ba dama ne Ousmane Sonko mi ma xam moom demut ci ay salon di maasew ji loolu sama bakkan laaj tegoon nga xam ne bi mu génnee wax ne demoon naa ndax damaa feebaroon guddi googu yëpp ña fa nekk man lañ fanaanee kaañoo ana oustaz doo ñëw wax nag ana oustaz ñëwal wax nag yaa ne woon sa waay demul yaa ne woon sa waay dem na Cheikh Bara ci contexte boobu la tolloon jël ay position wax nangam bi mu demee ba mu yàgg am na yeneen audio yoo xam ne bu ñu ko génnee Cheikh Bara ngi ci génn di wax ne audio yi nga xamante ne di wax ne bi ma xoolaatee yëf yi ni mu demee woon léegi xam naa ne nag sa waay mii deful dara ay complot la pourtant audio yëpp benn weer wi la wala boog ñaari weer yi nga xam ne ci lañ nekk la mais dañoo tànn yi ñu jàpp ne mën na koo déstabiliser wala mën naa indi beneen soppite ci guerre bi fi mu toll ñu génnee ko ci penc. kon audio yi ki ko génne ci seen groupe boobu la nekk. non xaw ma ko génnee. loolu laa bëggoon ñëw mais Oustaz nag man nag maa wax loolu kon ki ko génne si groupe bi la nekk. waaw non mais xam nga ki ko génne si groupe bi la nekk. léegi d'accord na gannaaw ci groupe bi la ko waxee est-ce que moom ci boppam sax mënu koo génnee def ko ci téléphone am envoyé ko keneen moom en personne wala xam nga loolu nit a koy xam mais man kon xawma ko génnee man moom li may wax moom manees na ko waxtu ko dégg ko mooy li ma wax mooy la mu wax audio yi envoyé yu ko personne ñaari groupe am groupe bu tudd xel am koom la yàgg na ak groupe bu tudd xalaat groupe bi tudd xel am koom la ci la waxee yenn audio yi benn audio bi ci def ci xalaat la ko waxee mooy bi muy tudd turu Ablaye Lo bi mu naan Ablaye Lo boobu beneen groupe la boo xamante ne nii gaa yi nga xam ne ñoo doon jalgati sarti xel am koom la mi bi ñu leen génnee ñoom ñoo mer ubbi beneen groupe boo xamante ne moo tudd xalaat nga xam ne ñun ñoo ngi ca bee ñoo ngi ca bii parce que ñëpp suñu xarit lañ fooy fii la waxee lii fii la waxee lee loolu nag mooy information yi ma ci mën a joxe. audio yi tamit waaw ko jokkalante di ci weerante mbaa muy génn di fuite tamit ci réew mi mais souvent sanction du am dara du am après on passe quoi. te loolu yoon da koo aaye. xam nga CDP Mohamed xanaa ñoom yoon da koo aaye yoon aaye na sax dem na sax ba aaye waxuma la sax nga tas yëf jaam mais nga toogoon nit sax di ko enregistré te yëgu ko loolu yoon da ko aaye kon bëri na jamono ji liy feeñ ci penc bi di si fës ñu siy wax ak nangam mais fi ñu waroon jiitoo mooy rëkkand gi ñi nga xam te ne ñoom ñoo def parce que yoon da koo aaye muy lu wóor nañ parce que données personnelles fu mu doon dañoo dem ba respecté si dara moo tax sax léegi loolu waral sax léegi si wàllum yoon